jëwriñ ni waañu sëñ Njambe Gueye sëñ Njàng Gueye waaw mu daal ñuy bu bokk ko introsé talal ko suñu micro ñun la waa Daaru Bakhoum TV bëgg a ànd ak yéen ci liggéey bi waaw sëñ bi lan ngeen waaje ak nan ngeen gisee bisu gàmm gi tey diggante daaw ak ren changement am na ci tey niñ fekke waañu ak daaw niñ ko fekkee wute na ci programme bu jigéen ñi ak góor ñi yéen tamit seen taxawaay ni ngeen taxawee woon daaw gis nañ ko waaye ren tamit ngeen gën koo yokk gën koo dooleel góor ñaa ngi ci côté bi jigéen ñaa ngi ci côté bi ku nekk jàpp lan ngay dolli mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen waa Touba TV ñu ngi leen di siyaare di leen gërëm di leen sant fii nag ñoo ngi fi daje ngir ci ndigalu sëñ Ibrahima Bakhoum ak suñu jëwriñ sëñ Cheikh Abdou Bakhoum mii nga xam ne doom la ci sëriñ bi sëñ Abdou Bakhoum ci doom ci sëriñ bi waaw mooy suñu njiit ci daayira bi ci sant Bakhoum soo ci jógee di santaat yàlla suñu borom di sant soxna Maguette Bakhoum mii di doom ci sëriñ bi soxna Mbène Bakhoum di doom ci sëriñ bi soxna Ami Mati Bakhoum di doom ci sëriñ bi soxna Ndeye Gueye di jarbaat ci sëriñ bi jëwriñ yi jigéen ñi nag soxna Naga Ñas mii mooy seen jëwriñ ak Mati soxna Naga Ñas mooy seen jëwriñ ak Mati Penda ak Penda ñii nag ay nit ñoo xam ne dañoo takku di boole seen dërëm ak seen fukki dërëm ngir ñëw ngir sëriñ bi yaakaaruñu kenn xalaatuñu kenn ku lu seen doole ak seen ngëm-ngëm ba tax na lu nu song ay at a ngi ni ëpp na 77 ba léegi ñoo ngi ci waañ bi di ànd ak ñoom di def li ñuy def xaj na nag jamono daan na neex ba lu ñu fi daan bëgg dañ ko waaye ren gis nga jamono ji ñëpp ko yëgandoo ci Covid bi fi jaar ak li fi mën a jaar ba tax ni ñu ko bëgg am waaye nag ñoo ngi sant yàlla lu ñu fiy def bu soobee yàlla ku fi ñëw di nga añ di nga reer ñu ngi sant suñu jëwriñ ñi nag muy góor muy jigéen ndax taxaw nan taxawaay boo xam bi ni jàppan na ni ren jii dina feeñ waaye ren jii yëguñu ne sax ñàkk gi am na ak affaire bi seer na kon ñëpp a ngi sant yàlla kon nag dafa am loo xam bi ni man du ma ci mën a sori waaye sant naa koo xam bi ni waa daayira bi daal ñu ngi fii di góorgóorlu di boole seen fukk ak seen juróom di ngir sëriñ bi koo ci ni sëriñ bi nag lu mu am sañ na ko bu jotee gàmmo gi kan muy góor muy jigéen di nga jaay li nga yor ngir if ko ci bis bi sëñ Abdou Bakhoum mi xam na ci dara mooy sunu jëwriñ yaakaar naa ne bu gàmmo jotee ñëpp dañuy tiit mais suñu demee ba taxaw ci garab gii lu fi bëgg dañ ko fi def kon yéen waa Touba TV daal ñu ngi leen di wax ngeen ñaanal waa kër sëñ Ibrahima Bakhoum ak sant Daaru Bakhoum di sant sëñ Modou Bakhoum di sant doomi sëñ Cheikh Bakhoum mu sëñ Mor Faasa Bakhoum ak sëñ Laat doomi sëñ Modou Bakhoum fii nag xalifa bi mooy sëñ Abdou Khafour mooy xalifaab sëñ Góora xalifaab sëñ Ibrahima Bakhoum sëñ Daaru Bakhoum la kon ñoo fi kilifa yi ñun ñi moom lañ fi nekkal muy kër sëñ Ibrahima Bakhoum lépp loo xam ne dëng na nag ci man mii la dëng waaye dëngul ci njaboot gi xëy na boo leen joxe kàddu man lu ci dëng ci man di leen ko jubbanti sëriñ baa ngi nii nag mënu ma mën a wax kàddu ci sëriñ bi di fi ne waaw boo ko waxee rek moom mu joxe kàddu jërëjëf macha allah jërëjëf am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax yal na yàlla yàggal taxawaay bi gën laa dëgëral sàmm la sàmm njaboot gi ñi ngi ko yàgg àndal tamit ngeen yàgg ko teewee waaw ci barke Sëriñ Touba di amaan mbégte bu baax a baax ak kontaante di leen toppal programme bi ba léegi rek ñi ngi taxawaat ak sëñ Abdou Bakhoum di doom sëñ Mor Faasi moom tamit ñu fekk ko ci waañ wi dafa mel ni bàyyiwul gars yi rek liggéey bi mi ngi ci waaw fekk nañ ko mi ngi sol tëneem ànd ak taalibe yi liggéey bi sëñ bi ñoo ngi lay jaar. waaw ñoo ngi lay delloo nuyu ak ku baax fii tey santaat yàlla bu baax kii julli ci yonent bi sant Serigne Touba ni ma ko daan waxee ci organe yëpp laa koy waxee fii ma taxaw ci Daaru Bakhoum gan ñun ñëpp daal ñun képp ku di jullit ñu maasee ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax sëñ Mountakha man ñu dund ak moom Touba xam naa ni sagub lislaam la sagub yoon wi yëpp nan ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér ndax guddi gi nag daa doon guddi goo xam di guddi sàkk waaye ñaan la ndax guddi gi gën ci guddi yi la gannaaw bu loolu jàllee nag comme fii ñu taxaw ci Daaru Bakhoum daa doon dëkk boo xëy di nii gàmm gu ren gi moo doon téeméeri gàmm ak ñaar fukk juróom-ñett gàmm ku nekk ngi gàmm waaye gàmm gi fii moom gàmmu cosaan la téeméeri gàmm ak ñaar fukk ak juróom-ñett mooy ci ren gii kon li am solo ba am solo mooy man daal gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba fii ci daaru ñu ngi ñaanal sunu waajur bu baax bi sëñ Abdou Khafour ak njaboot gi nga ko àndal ñëpp tey siyaare sunu mag ju baax ji sëñ daaru mu teg ko ci loxo mu jaare ko ci njabootu sëñ Góora Bakhoum yëpp di taalibe yi nag sëriñ bii taxaw di njàng géey nuyoo taalibe yi ñu ngi koy teg ci loxoom ndax moom mën naa ne fii ñu taxaw xam naa ni bu ne xamu ko daa waxe bakkanam waaye fi la yaroo xam na kër gi biir ak biti li ma ta sant yàlla nag
mooy bis bu mel nii bu amee na ñuy rafet jot saa su ne ndax kenn ku ne li Serigne Touba dox naan kenn deful kenn dara lu waaye def boppam bis dana ñëw kenn ku ne di tiitaange bu mu am kenn ku ne yaay defar sa bisu bopp Serigne Touba min yaakaar ndaga bisam mooy defaru sàkkantuma bisu Rasulullaahi bi ngeen jimbi def bisam bu defaru dara defaru kon nan góorgóorluwaat jaajuwaat xam li ñu indi xam ki tax ñuy def ndax fii ku fi taxaw ren ji taxaw fi ku fi taxawoon daaw taxaw fi ren man de li may remarqué man wóor na ma wóor yàlla ak yokk am na te ku waxal yàlla xam nga ni yokk am na bu wér man si sama yokk gi de sama bopp laa koy njëkkee xam naa ni wóor na ma wóor yàlla ni na ma dikke woon daaw ni ma dikkee ren moo ko man fuuf léegi nag li mat a sant yàlla ñu dollee góorgóorlu xam leen am xam ki nu taxaw ndax dëkk bi day dëkkub histoire dëkk bi wax naa ko waxati ko dëkk bi bis bi buñ ci masaan àgg ku mel ni Serigne Abdou Khadir Mbacké di sama turandoo dafi daan ñëw di sàkku si ñaan soxna May dafi daan ñëw te doomi Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké boo fi ñëwee bari na fi ay turandoo lool benn kaddu dong lañ fi daan wut si kaddu googee muy kaddu léppay baax ji la ko waral Serigne Touba moo ko rof ci sëñ Mor Fassa man ni moom lañ daan ñëw di ko fekk si bii bu ñëwee rek ñëw siyaara si daal di ne ko dañuy ñëw di sàkku si ñaan mu ni leen alhamdulilah léppay baax suñu fi jógee seen lépp baax looloo waral suñu bokki Daaru Salaam ñii nu yaakaar fi ne ñoom it ñuy topp loolu cirque boobu ba fi ne ren jii sëriñ Sidim sëñ Ami nun mi ngi fi nen ko mag ñi daan dundee la ko dundee ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ànd ak magam sëriñ Cheikh Anta ñoom ñëpp njabootu Daaru Salaam yëpp tey gën a soññaat taalibe yi ñu góorgóorlu ndax fii jamono toll ku demul ci àllarba sëriñ bi da nga dem ci dibéeri Firawna sëñ bi nag moom lu waay di def ak loo mën di liggéey na nga comp ci liggéey di ko liggéeyal ndax moom moo jëra liggéeyal liggéey bi nag maa ngi ñaan fii ni fi taxawee ren jii ñu taxawaat fi déwén kenn ku ne nga yokk ba yëkkoo seen góorgóorluwaat te ñaan yàlla daal yàlla suñu borom mi ngi faj aajo ñu ngi ñaan mu faj aajo yëpp biir ak biti yal na yàlla yokk fan yi yokk wér sa gi leneen loo laajaat it ñu kontre ci fekkee ne waaw ñaata mbana lan teg waaw ñuy laaj ñaata mbana ngeen teg ci programme waaw fii nag mbana yi amul app dinañ teg lu mat ñaar fukki mbana dinañ teg fukki mbana ak juróom-ñett waaw fukki mbana waaw loolu lay toll ma teg waayu ci lay toll waaw ndax jamono ji moo ko laaj waaw inshallah am na solo fukki mbana ak juróom-ñett ak ñaar fukki mbana waaye nag amul limite dañuy tegaale rek tana lu nit ñi toll mën na ko ëpp fii ba 100 mbana 200 mbana bu ko gan ñi laajee dañ koy teg inshallah waaw mat mi mat na ko waaw berne yi di yokke waaw at mu nekk mbooloo mi day yokk noonu la berne yi di yokke ndax kenn ku ci nekk soo indi woon junni daaw wala ngeen ne fukki junni bu déwénee di nga bëgg indi lu mat ñaar fukki junni baa ngi ne fanweeri junni waaw ndax loolu daal lan fi nekkee ku indi 1 million bu déwénee di nga indi 2 millions loolu daal lan fi nekk incha allah bëgg muy yokk nag ndax sëriñ bi jaral nañu ko incha allah bu andiwul sa alal tamit di nga xëccaat borom doole mi nee na fi ñëw ñàkk jariñ macha allah am na solo jërëjëf di am mbégte kontaante bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex heure bii déwén ñu ñaan yàlla ñu tasewaat fi ci bak Sëriñ Touba kenn bañ a manqué voilà ñu egg ci soxna si defoon nañ ko daaw fekke déwén gis nañ yokkute bu baax a baax lan ngay dooli taalibe yi ñi nga xamante ni bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu ak ñi nga àndal liggéey bi salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk jullit mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu jullee ci yàlla julli yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant Ibrahima baax borom kër gi ndax lépp mooma mu fàkk day baawaan lu mu bëgg lépp day am moo tax ku ko see tamit te lépp day normal ban commencé ba léegi yokk tane fa ak suñu wàññi ko taalibe yi takku nañu soxla yi ànd ak wàññi takku nañu dara manqué daaru baax da yaakaar do tafe yéen ñi fi ñëw ren bu déwénee da ngeen gën a sawar da ngeen gën a yokk yal na ko yàlla boole suñu jëwriñ njàng bi sant nañu ko bu baax nag taxawaayam rafet na lool te it matale na si kër gi la yaroon nag moom dara ump ni moom it daray kër gi ump ko lim jógeet dëgër na xam ne fi muy teg tànkam fu mu jiite ba sa xel dal ndax fi moom dara du fi yàqoo lépp day baax
man daa mënta wax mbooloo xam naa waaye am naa kontaan te loolu moom wax dëgg yàlla macha allah yal na yàlla fekkaloo déwén yu bëree bëri kenn bañ a manqué te am yal na yokk ba yëkku te jariñoo ko barke borom daaru baaw ñu gis yeneen i jëwriñ ci sa wet ñu feggoo ak yow ànd ak yow liggéey bi soxna si dafa mel ni doom la ci sëriñ bi tur bi naka la Astu Baaxum soxna Astu Baaxum waaw kon nag gars yi ñi ngi ànd ak soxna Astu Baaxum moom tamit ñi nga ànd ak soxna Astu Baaxum moom tamit di doom ci sëriñ bi moom tamit xam naa bu ne léppay baax day baax incha allah waaw dama bëgg nag site bi di Daaru Baaxum TV nga ni ci léppay baax incha allah xam naa dina baax incha allah ñi ngi lay nuyu di la ziar nan nga gisee wàccaayu màggal gi taalibe yi ñëw nañ ànd koog yow tamit kenn demul nga des yaa ngi sol sa kii ànd ak ñoom ci liggéey bi maa ngi lay ziar. auzu billaahi mina saytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke Seydina Muhammad borom bis bi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi di sant maam Cheikh Anta mi nu yaakaar sant Cheikh Ibrahima Bakhoum mi nga xam ne lépp mooma ndax kër gi biñ fiy ñëw ay tuut tànk lañ biñ fi ñëwee ak léegi ñeent fukki at yi lee mu tegal booba léegi gàmm gi saay buñ koy def dañuy gën di sant yàlla di gën di yokk ca kanam di ñaan sunu borom yàlla fayal nu ko fa mu nekk te barsax ak mboolem jullit mu fa nekk yàlla nañ ko yàlla fayal ndax ñun amuñu fayam lii lépp mooma at mu jot nag dañuy gën a yokk di ñaan yàlla di gën a yokk taalibe yi lépp lu ñu mën ñi ngi koy def fii ak Touba ak Daaru Salaam ak fépp di ñaan taalibe bu nekk noo ci mane rek yàlla na la yàlla yokk ba xéewal gi gën a yokk ci barke borom Touba di sant bu baax nag mboolem taalibe yi ak jëwriñ yi ci waañ yi ak soxna yeeg góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi sant ñëpp jëwriñ ji toog nag muy jëwriñ Njàng Géey dañoo bokk yarondoo ci kër gi laxasaay gi ba mu ko takkee ba tey tekkiwut soxna Nogay Ñas di jëwriñu jigéen ñi moom it la ko sëñ Ibra waxoon ba léegi mi ngi ci newoon na ko laxasaay gi bu mu yolom ba léegi mi ngi ci ak bépp jëwriñ bu nekk ci waañ wi ku lim juum ñu ngi jégg lu baax a baax a baax soxna màggat nii ñu ngi koy sant bu baax mooy jëwriñ ñi waa kër gi sama mag moo ko yor mooy jëwriñu waa kër gi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñu ngi sant ñëpp sant Cheikh Abdou Bakhoum di sant mboolemu jullit di sant suñu rakk ji soxna Mati Bakhoum soxna Penda parce bi ñëpp ci jëwriñ ñi lañ ku lim juum li ma wax ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn yàlla na sëñ Touba dolli xéewal yi yàlla na leen yàlla yokk yéen it ba ngeen yëg ko ci barke borom Daaru Salaam mi ñu yaakaar jërë ngeen jëf yàlla nañ ko teewe na gën a déwén. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax yal na yàlla yàggal taxawaay bi yàgg la fay fekk incha allah. kii rek moo ci des soxna Nogay. soxna Nogay soxna Nogay rek boo xëyee gàtt. def rek soxna Nogay mi ngi noonu moom tamit ci jëwriñ la bokk soxna Nogay. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi sant yàlla di leen sant ñi di kontaan ci yéen di leen ñaan yàlla na yàlla fay ci seen liggéey yàlla ci yàlla def barke ñoo ngi leen koy ñaanal ñoo ngi ñaan nag kontaan nañu kër sëñ bii luñ ci def rek gisuñu ko at mu jot ñoo ngi yokku ñoo ngi ñaan yokkutali maanaam Cheikh Ibrahima Bakhoum loon yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla na yàlla yokk leeram barke sëñ Touba man dey mboolem ñi ma jiite ñi topp ci man góor ak jigéen ñëpp waa daayira bépp laay Nasru laay gépp nag sant naa leen gërëm ndax takku liggéeyee sëñ bi rek te yàlla tax moom la ñuy def ñëpp njàng mi nekk jawriñ ji ñoo koy sant moo jëriñu góor ñi sant nañ góor ak jigéen ñëpp nag yàlla na yàlla defal xiiwal defal gudd fan ak wér guñ mën a liggéeyale sëriñ bi ci barke borom Daaru Bakhoum te lii ñaan yéen yàlla defal gudd fan yi di amaan mbégte kontaante bu baax a baax rek di leen ñaanal yéen tamit yàlla yàggal taxawaay yi ñu yàgg leen fay fekk incha allah rabbi noonu la fay demee ak ci beneen kër incha allah ak Daaru Bakhoum albariul xaqaar walakim huwa almuqisu wa munsilu wa samiq huwa latifun hakumul xatlil badiq wa rafiqu wal wududu wax wal xaafidu wal baasitul majidu wax wal xaabidu wax wa raqibu wal mujibul waasiqu
wax wal baqiisul xuyoomu wax wal naafiqu wax wal xawiyu wal matinu wa jalil wax wal waliyu wal xafuru wal wakiil wal waaxidul muxyi al mumuutul xayu wal mutaxaalil bar wal xaniyu sëñ Ibra baaxum xamal nu tur wi ngay yoo kalay woo sëñ Ibra baaxum ta nga woo matal nu ruuyi gaay yi ngay woo sëñ Ibra baaxum wuyu ñu bul nu tànqamlu te bul nu tëkku billaay tooñ ju tax nga tëj ñu sëñ Ibra baaxum te nga musal nu su balaa yeeg mbas mi te nga moytu loonu gaay yi dee ci at mi maa ngi dagaan sëriñ bi ngir nga may ma si sa daraja ngir yàlla may ma sëñ Ibra baaxum ngir man nga noo defal ngërëm ta fal nu te man nga noo layal ba yàlla fal nu sëñ Ibra baaxum su la neexoon tey jii nga defal nu xar baax ay baax lu nu bon bon sax am la doy na ak baax ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal sit yi yàlla na ko yàlla yaatal guddal fan yu yokk wér gi bis bi bisu faju aaja la kër gi bisu nanguk ñaan la di ñaanal képp ko fi teew rek yàlla faj aajo yëpp bu baax di nga xam ne ni yàlla jox sëñ Góora Baaxum guddi yonent bi mu koy màggal nga xam ne diggante armeel yeeg ak fii si Dakar gi bés bu nekk malaaka yeeg waxal badar si la ñuy def laylat xadri boo ko rek àddina di tukki noonu lay demee ndax sëñ Tuubaa ko boole woon ak sëñ Góora Baaxum yàlla faj aajo yëpp jërë ngeen jëf góor yàlla yi. jërëjëf.